N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne YouTube Yes Dakar, la première web TV du Sénégal. Dal len ak jamm ci li gëna fess ci xibaar yi ci site internet bi dañ koy doré ak mbirum boy gi neex mom mi xamlé nak ne tek loxo buñ ko tek loxo du len luddul ab dil bu mu amalon ak policier yi ta bobule dil daldi lajji lolé mo waral ba policier yi daldi koy tek loxo bay modou fall ñu gën ka xam ci boy gi neex mom ak fuk ak ñaar ci ño xamanteni dañ leena tegon loxo ñeel lepp lu jëm ci walum cambriolage ak nangu momelu pa askan bi negeni tay nak ñu nga jakarlo ko juge bu chambre criminelle Dakar ginnaw senuk atté sax ki la boy gi né daldi yéké yoy le cadeau diko xamal ki di juge ba tay xam la rek né lepp luñ koy topé ñeël cambriolage ben peu chinois mom nak lalé wu ca taxé wu ca ben yoon ginnaw plainte biñu ko déposé lon té ki def li ni mel di Hamidouli mom nak daldi nay wéddi yoy le touma ñu tek ci kawam né gëni tay ci suba ba muy jakarlo ko juge bu chambre criminelle ba mu noppé ki interrogatoire bi ko juge bi doon amal ki di bay demba nek tamit kenen ko xamantene rek bokku na ci membre yu boy guiné mom nak bako juge ba commencé laaj rek dafa sembo ay ronga ñam di joy commencement ba fin ginnaw bi rek limu yeké ci ay cadeau wax ko juge ba bokku na ci rek nañu xolaat PV yi nga xamantene ñu ngi koy yeké diko joxé. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne YouTube Yes Dakar, la première web TV du Sénégal.